Yes, Kairab. Hello Sénégal, hello Dakar, hello the worldwide, chers téléspectateurs de KSTV, chers internautes. Il y a une de représenter une télévision KSTV. Mesdames, messieurs, bonsoir et bienvenue dans votre émission préférée, Kairab. Comme nous avons dit, every day with a new face, a new talent, a new vision, yes, a new rapper. Tey ñu ngi fii nii fii si Guédiawaye boo leen xoolee place bi dafa rafet vraiment li dafa nice voilà donc day baax parfois gars yi ñëw di féexlu donc di dund yenn mbégte yi quoi donc voilà donc dañuy ñëw c'est suñu rappeur bi tey fii lay xew fii si Kairab chaque jour dañuy andi lu bees donc Kairab comme ni ñu ko xamee rek musique mbedd la donc émission bi day nekk émission mbedd lépp li nga xamante ni day xew ci mbedd rek fii lay xew fii si Kairab rang muy gaaw naka waari donc chers téléspectateurs de KSTV comme ni ma koy waxoon sànq donc tey kii la ñuy dalal seen émission Kairab donc du ma ko présenté comme ni ma ko amee habitude di def dama koy bàyyi mu présenté boppam wax leen moom mooy kan yes big up to you bro. big up waaw salaamaaleykum sama gars yi auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu képp ki seetaan KSTV di nuyu tam waa KSTV ñëpp quoi di rafetlu émission bi comme invitation bi tamit nice. yeah One Love la seen boy seen doom moo nekk nii toog. voilà donc comme ni ñu ko déggee One Love is his name donc One Love donc tey ku nekk am na leen loo xam lañ lay xamee donc su ma jumul One Love nekkul tur bi nga xamante ni moom nga tudd donc sa turu rappeur la donc pourquoi the name of One Love. waaw One Love du dara lu dul c'est que One Love tamit boo xoolee tur bi ñaari tur nga siy génnee quoi parce que bi si njëkk. da ngay dégg one en anglais mooy un quoi boo tamit Love boo ne nga naan One Love the number one foofu loolu nga. non taxawal jox nga ma définition one bi jox ma définition Love bi. ok léegi one bi mooy un quoi léegi Love bi nag Love bi moom sama tur laa jël El Hadj comme El Hadj laa tudd sant bi yaay léegi ma jël El Hadj ma def ko Love quoi juudoo ko def ko Love mooy loolu moo andi One Love quoi en première partie. deuxième partie non pourquoi vous les rappeurs chaque jour ngeen di choisir neem rek il faut ngeen jëm ci dugal benn neem English donc la moo tax loolu noonu. waaw c'est que gi nga anglais moom mooy langue vivante la quoi loolu la quoi moo te anglais tamit dafa nekk loo xam ne langue bu nice la langue bu neex la tamit quoi man moom durant sama étude yëpp ba fi ma toll nii en classe de terminale anglais moom moo nekk sama matière ma gën a bëgg sama matière nga xam ne dama ko yàgg suivre quoi le temps balaa may dem fële. So whatever I hear you can speak English. Yeah, I'm not bad in English, so I'm really so much. Tey laa rey nit nag maa ngi koy laaxaloo anglais donc tey One Love c'est qui One Love c'est-à-dire One Love tey su ma la doon poser question exemple tey xam nga tey ku nekk tey am na loo xamante moom lañ la xamee quoi mais soo ma doon wax li One Love la nga may wax si ay qualité One Love. waaw One Love benn boy la mu ngi dëkk Diamaguène Sicap Mbao particulièrement Tali Mame Diarra. waaw foofu mooy sama base foofu laa juddoo foofu laa yaroo foofu laa màggee ba ni ma toll mais n'empêche que tamit One Love muy génn di dem Kër Mbaye Fall am na fa ay gaayen xam nga am na fa ay gaayen di mu ngi def ay kii partout di def ay tournage partout dem na Saint-Louis comme yooyu noonu Mbour et cetera One Love boo déggee sànq nee naa la number one la si game bi quoi boo déggee tamit One Love da ngay am tamit one la da ngay am One Love ni mu war a doxalee quoi da ngay dégg one ngay gis Love na la war a doxalee quoi loolu mooy One Love deuxième partie bi waaw loolu mooy One Love quoi. donc tey One Love mu nekk benn rappeur nekk jeune talent xam nga la nekk di représenter tey fooy représenter. waaw man maa ngi représenter fële sans loi. yaa ngi dégg pourquoi sans loi. sans loi dañuy dëkk la boo xam ne dañ naan dañuy mun nga ko déggee si ñaari côté yëpp téeméeri loi la am comme si ko tamit amul loi quoi waaw dañuy foofu daal nekk lu waay neex def sax mais de côté positif la quoi. waaw parce que gars yi des fois dañ koy jugé noo xam ne mooy lool dañ naan sans loi kon ne fi ngeen dëkk de mooy lool kon foofu ay bandee fa nekk ak wala te sans loi dafa nice ni koñ bu neex la te bëgg naa tamit gars yi ñëw ñu découvrir fan mooy sans loi. One Love est-ce que mën na rap. waaw One Love moom bu fekkee man personnel lu ñu naan saawut fa boppam dañuy bàyyi gars yi. non xam nga tey rap nekkul loo xam ne dafa yomb c'est pas donné à n'importe qui d'être un rappeur c'est pas donné à n'importe qui. c'est-à-dire mu rap nit ñi dégg ko parce que boo tax xoolee tey game bi ñu ko téye yëpp ay jeunes lañ donc tey dañoo jógee si zéro ba egg tey fu ñu egg nii te One Love moom est-ce que c'est-à-dire lu muy rap
mu ngi neex sénégalais tey ba gars yi war a mën koo découvrir donc mun naa ne fii porte la boo xamante ne tey gars yi war nga fi wane sa bopp ba gars yi war a mën découvrir parce que tey bu ñu nee kaay rap kaay wane sa bopp la kaay represent hip hop and wherever you are representing hip hop so you want to show people that what you doing you can't do that so dañ lay jox mic bi nga jëm ñu benn freestyle ñu xool One Love mën na rap wala mënul rap et bi mooy premier test bi nekk nañu jox ko microphone bi xool One Love he can do the hip hop or not let's go. Yow lu yomb rek a métti lu métti rek a yomb mer jox la i nga jël esterpan tànk liir bu daw piège mooy sa tomb mer dala yàkkamti kon bul pertan maak yow doo jóg ci rus njànk toog ci ay nawlem ngelawaal du ma tàllal loxo soom may ma jël feer sama bopp ni gelawaar maa nig boyal maak say texte mais doo gis lu dul saxaar seen làmmeñ yu bon ci man tax du ma jóg di am càkkaar teg sa gàtt te ibi sa taat góor sa bopp ci ñoom caapa taat paaka put wala ñambi taat mer dama soxla kon ñambi taat lu baax rek a bon lu bon rek a baax jigéen lu ko dàkkate mooy ki lay rey dóoreel goon wala ñu dóor la goon ngir nga tàkk say noon mën a fay nit ay dof te dof mooy nit bët su gisee rek xel bee ko nit oustaz Alioune Sall di wax xam-xam mais booy waxu dofi lañ gëm benn gémme ñaari loxo di joob ay tànk suuf teewul ngay doxe bopp temps ma ni tax duma topp blog reen ngi jàll même su may dégg doog motherfuck bitches never ñuy yam kiif picc ci tàgg bi cip arbit nga del mbib doo dem ndax sa xolopaan gém bi teg la del ni kolobaan nga dugg mu génn bàyyi la ci biir nga sol ko mu nice te amul sourire dara wax naa sa père Tanday mais wala waxuma loolu yow bi texte la li texte nga dóor nii de. waa lii benn freestyle la quoi maanaam dañ ne freestyle la boo xam ne maanaam dañ ngeen comme dama ko doon waaj pour def ko son comme noonu dañ ne après ma def ko son xam nga mais am na yenn freestyle yoo xam ñu ngi fi tamit ba léegi soogee mu nekk si nekkaat parce que One Love moom il est prêt pour tout quoi. ok donc tey One Love ñaata c'est-à-dire single moo nekk c'est-à-dire si temps bi instant di dox yoo xamante ni One Love moo ko dóor. waaw single next time moom yu génn quoi yu génn parce que liñ denc moo ëpp yu génn quoi yu génn mun naa. ngay denc lan nga yoon c'est que man je comprends pas lan ngay denc yow rappeur nga yaa nga war a ñëw wone pour nit ñi xam la ngay denc pourquoi ngay denc boo ko dóoree mu naas génne ko la moo tax ngay denc. mais xam nga des fois xam parfois gars yi tamit dañuy topp si gën a naa la non bul ko yàqamte xam nga jël sa temps noonu xam nga parce que nit ku nekk da day am nekk sa ginnaaw quoi man bu fekkee man dong rek man mun naa ne chaque 15 jours comme dib ni ko doon def wala chaque 10 jours man ma génnee son. mais taxawal tey rappeur boo nekkee rappeur bu polyvalent mën li ngay def donc c'est normal parce que loolu bu nekkee sa passion da nga ko war a bëgg ba da nga ko war a mën donc kon c'est normal chaque 15 jours nga génnee leen loo xamante dañ ko teg say loxo fans c'est-à-dire loolu nga mën a def ba mën a téye say fans mais boo bëggee toog ay 1 mois 2 mois 3 mois kenn du la dégg mais que gars yi duñ fàtte One Love kenn xamagu ko aussi. waaw loolu tamit dëgg la loolu si la mais comme loolu la wax rek c'est que bu dépendre woon si rappeur bi quoi bu dépendre woon si rappeur bi donc kon moom yaakaar na rappeurs yu bëri ñu ngi fi mais bëgg nañ tamit à chaque moment gars yi di leen dégg gars yi di xam ne carrément kii kat mu ngi lii mu ngi am évolution mais parfois tamit da ngay toog xam nga gars yi ne la noo teeyal ko comme nga may son bii ni promotion ba mu daw d'ici 2 mois xam nga après ngay door a génnaal beneen cas si 3e mois bi loolu rek a tax mais yeneen son yi ñu ngi fi yeneen am na bu ñuy waay sax mu ngi tudd révérence après xam naa gars yi dinañ ko suivre si YouTube bi dina fa nekk loolu dara. donc One Love kañ lay bokk ci rang bi xanaa nekkul 2020 bi de moom. non One Love 2020 incha allah day bokk si rang par force loolu li ma gëm la ma li ma yàgg gëm la ko am. mais 2020 bi jeex na loo moom si jaaxal. 2020 bi jeexagul des na mais dañuy même desoon sa benn jour boo xam ne sax One Love bu na see participer da see participer. voilà donc comme ni nga ko gisee chers téléspectateurs di KSTV ils sont tout simplement One Love ah donc tey moom lañ dalaloon fii suñu émission Kaay Rap comme ni ñu ko baaxoo defee ah dañ koy joxaat suñu microphone mu freestyle luñu mais tey moom bëgguñu nga ñu tem bu ñu andil tem bu ñu andil son dañoo bëgg nga freestyle improviser let's go if you can do that. yeah dama naan fale ibi gàtt ñoom ñi door am fit ni groupe parti jaax fi ñu fa bëgg man duma loxo te ñoom la mbiskit fen rek ngay gis même nga muur say bët ba ma reyee gaynde ci ngeen ñeme wàññi bëñam yàggatul géwél yu ma xamul tagg samay maam wan gis tu sori daa fekk du bëttam égoïste ba xëy dee nii los mor lam dañ ba bëgg a kil ni xaj ni benn la deen ku mel ni man bitch ni nga benn la deen risqué ba xëy dee ni Basiru Fay yàgg lebal game par force foog mu fay jaay ma doole ma killa ni doof maa tey on tax ñoom ñëpp ñu off ñoo di ngand tubay mujjee ci rabu gone yaa doon woote dëgg te yow la plagier ku fampee dës lay doon rey ma rek mais du ma toppandoo tee goon bàyyil naa doon ku bon ndax aw ma fii lu dul àndandoo. yeah One Love donc nice na cool na ñu leen di jox rendez-vous si beneen numéro Kaay Rap we love hip hop let's go.